auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba. kon ñu ngi woon ci waxtaani Sëriñ Tuuba wala tombi borom Tuuba ci xaajum ñaareel bi. am na ku mas a wax Sëriñ Tuuba xaala lahu llaahu maxtaara lahu damaa bëgg a gudd fan. sëriñ bi ne ko fa ngeen nekk di ngeen fay bay mu ne ko waaw. sëriñ bi ne ko bala ngeen a bay nu ngeen di def mu ne ko dañuy ruuj dagg garab yi taal leen bàyyi fa dimb. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko lu tax ngeen fay bàyyi dimb mu ne ko daa bari njariñ. sëriñ bi ne ko melal na dimb siw na booba dee looy jariñ waa àdduna dañu lay ñaan lu gudd fan wallaahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Maam Mor Jaara radiyallaahu taala anhu ñaar bu ñu leen bokkee yónni lenn képp bu ñu yeggee kenn ay wax ka ca des déglu man dama lay waxal rek siw na idhab anta wa axuuka bi ayaati ila axiri xaala fa man rabbukuma ya Muusa xaala rabbuna alladi ata kulla cheyin xalqahu thumma hada wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ci xasida muqaddamatul am daax jamono ngi ñëw lu waay di am ci digganteem ak boroomam ci la koy amee siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa laaj sëriñ ma surang noo tudd mu wax ko mu ne ko foo bàyyi ko mu ne ko Ndar. sëriñ bi jóg dugg ca biir génn aw kayit wan ko ne ko bi may nekk ca géej ga la ma saa boroom xamaloon ne sama juma jamay tabaxlu ca Tuubaa ci say loxo lay jaare boole ko sëriñ Mouhamadou Moustapha ne ko boo ko ci jàppalee ba mu taxaw loo bëgg boo ko ca jeex siw na. sëriñ bi bind na wax ne day gis liy ñëw rafaanillaahu bihi wa xabila amri bihi kusifa li mastaqbala. na ko noonu la njëkk amuk yaram yi àllama ni maa kaana xablal xalqi man kaana lii bi karamin wa talqi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñaar ñoo seen ñuy ànd seen diggante na nga ca wax lu rafet wala nga maandu ca ndax saa Boroom bind na seenuk ànd njëkk seenuk ñëw jamono ci àllawhul mahfuus. waxtu wu digg ba yegsee ba ñu war a xamante war a ànd sunu boroom ca xereñam mooy def la leen di boole bul ca yéemu ci ab luumaate mooy ci ay at wala juddu wala am wala taar wala lum waaye ñaar ñu bokk dëkk bu ñu jëm ñoo mën a ànd aw yoon. ñaar ñu bokkul dëkk bu ñu jëm mën nañoo bokk garabu yendukaay waaye bu dara desul lu mooy gont ñu séddoob yóbbal siw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bu daan jàngalu kuréel bu fukk ak ñaar lay doon da leen daan wax ku nekk nay wax bayit wi ba mu yegg ma am fukki jës bul xulóob ak ñaar siw na. xëy na day bañ li ñuy wax débbe ndax day waral ñëpp duñu matal xasida gi wallaahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daaju mawaahibun naafi boobu sëriñ Mayib Géey radiyallaahu taala anhu moo ko daan jàng lu yàgg ñu door koo tàmbali siw na. loolu dañuy xamal ne sëriñ bi da ko daan yëkkati wallaahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ba muy door a ñëw Jolof bëccëg gi yetti kàddu la ñuy dégg njàngum sëriñ bi ak kàddu yi ñuy gor ci àll bi ak sabuk càppaacoli xeetu njanaaw la siw na. nee nañu sabin wi itam day nduróog njàngum sëriñ bi wallaahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Paate Amar radiyallaahu taala anhu dama bëggoon nga wutal ma ñaari nag yu jigéen te wutal ma ku koy rat. mu wut leen jox ko sëriñ Amar radiyallaahu taala anhu mu leen di rat di ko andil sëriñ bi ci ab këll bu ñëwee teg ko fi barab boo xam ne sëriñ bi dana ko gis fopp ko te moom du gis sëriñ bi. benn bis sëriñ bi desalal ko ca këll ba dara ba mu ko naanee mel na am xelam daa dem ba muy ximmiliku ci guddi gi dégg sëriñ bi di jàng di bàgg takk ndigam ba ñu noddee mu tekk ndigam dem. sëriñ Amar ba mu xëyee di jàng daaj ba mu dégg ci sëriñ bi laajte ku mu ñu wax ko sëriñ bi wax ne nañu ma ko wol. ba mu ñëwee sëriñ bi ne ko ana li ngay wax foo ko dégge mu leeral ko lépp. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko demal déggtal ko waa kër ma sàmba mu dem déggtal leen ko mooy daaju mawaahibun naafi bi ñuy jàng ñoom siw na. njàngum xasida itam lépp am riim la daan doon waaye sëriñ bi moo daan def léeg-léeg bu ñu yeggee ci aw bayit mu ne nañu ko wax ca kaw mel ne yaa ahla barri ak ni'ma rijaalu ak yaazal jalaali
ak naala jalaala ak sural amini ci mawaahibu naafi ak neemal nabi wa rasul ci jazbul xulub saa suñu ci masaan yegg mu yëkkati loxoom ca kaw ngir ñu kaweel ko ak rasulun karimun laa yu baaxaa ci midaadi siw na Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na yàlla moo di seen boroom te am na ñu dul yéen te yéen amuleen ku dul moom ku koy jaamu ci topp li mu koy digal di moytu li mu koy tere dana xam ne boroomam moo gën a tedd képp kuy tedd gën a baax képp kuy baax kuy jaamu ku dul moom ci def la muy tere ak bàyyi la muy digle dana xam ne moo gën a bon ci boppam képp kuy bon wér na lool nettali bi dana noo xamal ne sunu borom ci ndigal yi ak tere yi lañu koy gise waaye du jëmm ju nuy gis nun ci sunu bët yi munu bindal wala alam Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bu la bakkan woowee jëmale ci lu ñaaw wuyul sa borom ci wiiw bu la bànneex woowee jëmale ci ak réeral wuyul sa borom ci ak njub bu la àdduna woowee jëmale ci ak wor wuyul sa borom ci ak topp bu la saytaane woowee jëmale ci ak moy wuyul sa borom ci ak jaamu wér na lool Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na gis-gisub xol am na yetti yëf xalaat ci lu amul njariñ da koy fat xalaat ci lu ñu sib da koy wànneenal xalaat ci lu xaraam da koy gumbal wér na lool Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax ne dañu ko yëkkati mu jëm ci kaw ba mu jege asamaan lool sunu boroom déeyaaleeg moom loo xam ne du ko tudd ci àdduna da ko ciy sant dañoo noddigee sëriñ bi yéex a ñëw lool ñépp di ko xaar ñu noddaat noddug ñaareel ak noddug ñetteel dikkul kenn itam xamul ci moom dara sëriñ Masamba Mbakke radiyallaahu taala anhu woo ay gone yu daan jàngal sëriñ bi xasiida yi ne leen ñu tàmbali ñu daal di tàmbali di jàng ba jàng mboolem lañu daan jàng ci teewuk sëriñ bi tuxul mu dikk ñépp jaaxle lool ba am ñu dellu seeni kër ñu néew des fa jàkka ja bi guddi gi soree lool mu yegsi ne bismillaahi ñu daal di la xam mu jiite ba mu sëlmalee wax ne nañu ndégandiku ba mu yeggalee ubbu buntu ba wax ne nañu ko jox bant bu ndaw ci bant yi nekk ci laltaayi jàkka ji daal di ne yeex gi kat daa am sabab ndax bi ma jullee timis dañu ma digal ma dem ci ab barab bu ñu xam ci kër gi ba ma yeggee ñu digal ma toog ci ab lal bu fa nekk ba ma toogee ñu yoor lu mel ne ak buum tool ne bant bii ne ma jàpp ci ma def ko si tuut ñu ne ma sa digg ak asamaan 20 xasab la foofee laa jóge ñëw ci yéen bi mu waxee lii sëriñ Seex Xari Ñaŋ radiyallaahu taala anhu ne ko man xaw tuut ma fagg sëriñ Seex Xari Ñaŋ radiyallaahu taala anhu ne ko man xaw tuut ma fëgg bunt bi ngir seet la ci kër gi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko boo ma seetoon ci àdduna sépp doo ma fi fekk naar bu ñuy wax Abu Madina radiyallaahu taala anhu ne ko wax ko ci arab sëriñ bi waxaat lépp ci arab mu ne ko noo yéege ci asamaan ci ru am ci yaram sëriñ bi ne ko ci ru ak yaram nii ngeen ma gise wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa génn gis ku ñuy wax sëriñ Muur Jax radiyallaahu taala anhu ne ko yow yaa di doomi Maamur Jax mu ne ko waaw sëriñ bi ne ko xam nga Abdul Karim moom Faadilu mu ne ko waaw sëriñ bi ne ko laggal wool ma ko mu yegg si sëriñ bi ne ko gis nga ko mu ne ko mi ngi nii sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu jox ko takkub kayit ne ko sa borom moo ne ma léegi nga defal ko fii alquran mu ne ko noo ko bëggee léegi sëriñ bi ne ko bu ci jële dara loo bëgg fas ko ci man nag fasal naa la ci loo xam ne njortu mënu koo njort ba mu jugee di dem sëriñ bi ne koo kee ngeen gis ca ñëy dimbalee bu ëllëgee la bokk siiw na lii dañuy xamal ne daraja ak wilaaya dana nekk ci gone ni muy nekk ci mag ndax bi sëriñ bi di wax lii ci moom ay atam bëriwul radiyallaahu taala anhu wa aataynaahu lxukma sabiya wallaahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naawoo sëriñ Muhammadul Mustafa ak sëriñ Omar Mbàkke ak sëriñ Ammar radiyallaahu taala anhum ne Muhammadul Mustafa du yaay taawub kër gi mu ne ko man ab taalibe laa sëriñ bi ne ko ci aada laay waxe yow mu ne ko nangu naa ko sëriñ bi ne ko Omar mii ak Ammar mii noo demeek ñoom mu ne ko ki jur seen ndey ak ki jur sama ndey ñoo bokk ndey ak baay sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ree ne ko ndeke xam nga ak mbokk Omar mii nu ma demeek moom mu ne ko foofu itam ñemewuma fee dugg waaye xam naa ne sëriñ Mbàkke Ibra ak sëriñ Mor Anta Sali ñoo bokk bàllaay sax radiyallaahu taala anhum sëriñ bi ne ko Omar mii sa baaya ngir man waaye yéen a bokk ndey ndax seeni ndey ñoo bokk ndey yégoon nga ne ndey Omar mii ak Ammar mii ñoo indi sa waajur ci kër gi mu wax ko luy xam le ne xamu ko woon sëriñ bi ne ko bu la ko kenn waxulit moo am
man Aminatu Lo radiyallahu taala anha xamuma ko woon gisuma ko woon daa di génne aw wurus ne ko lii Penda Buyo radiyallahu taala anha ndayu Omar mi ak Amar moo ko defoon ca sa wayjur ba ñu ma koy jox xawma woon ay mbokkam moom lay mbokkam tey saab taalibe gërëm naa ko tollu woon naa ci jamono yooyu fa Mbàkke Kajoor su ma wootee tollu woon naa ca jamono yooyu fa Mbàkke Kajoor su ma wuutee kenn duma sédd boobee ndey Omar mii moo ma daan tibbal moo njëkk a jébbuli ci man moom mi def loolu mënoo koo fay digal naa la loo am na nga ko bokk ak ñii ndox bu mu xaj seen diggante bu ëllëgee warlul naa leen danaa leen boole ca góor ñay rammoo siiw na. sëriñ jéeri waa daan sugg radiyallahu taala anhu bi mu ñëwee ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mu dalal ko kër xaadi baaba jaxumpa mu nekk fa ab diggante sëriñ bi duur koo woolu dalal ko ci biir këram jekki ba tàkkusaan mu ñëw ne ko yaay jéeri mu ne ko waaw sëriñ bi ne ko mbaa jàmm nga am mu ne ko jàmm rek sëriñ bi ne ko jéeri dama ne mbaa jàmm nga am mu ne ko jàmm rek sëriñ bi ne ko loolu nga may tontu xam nga nu mu mela mu ne ko déedéet sëriñ bi ne ko danga dendakub doktoor mu ne la lu lay metti nga ne ko yowit lu lay metti man mii lay laaj xam naa ne am nga jàmm mbaa jàmm nga am mu ne ko jàmm rek sëriñ bi ne ko sa tur wi xam nga lu moo mu ne ko loolu yaa koy firi sëriñ bi ne ko danga jiir lu bon baraw ko jote woog lu bon dara danga jiir ba seen la gën nga ànd ak moom te dootu leen tàggoo daal di wolu sëriñ Mouhamadul Moustapha ak sëriñ Mouhamadul Fadil radiyallahu taala anhuma ne leen dem leen nuyu seen baay boobee siiw na yàlla na nuy dollee ko ay teggin ci waxinu sëriñ bi ak i jëfinam wallahu alam sëriñ Mouhamadul Moustapha radiyallahu taala anhu mas naa jox lu mat junni ngurdu yu nekk ci ab saaku ndimba sëriñ Xamsatu Jaxate radiyallahu taala anhu ne ko jox ko sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko ku ñuy wax Muhammad moo nekk fi buntu bi di la siyaara tey sàkku ci yow ngërëmul yàlla tabaaraka wa taala tey ba mu ko waxee sëriñ bi mu ne ko loolu rek la wax mu ne ko waaw sëriñ bi ne ko wax na la fu mu bàyyi ko mbaa leneen mu ne ko déedéet sëriñ bi ne ko tegal fi suuf te seet ko mu seet ko ne ko junni la sëriñ bi teg xalima gi mu doon bindee ci xaalis ba mu yàgg mu ne ndax yàlla boo demee nga tegal ma ko fi barab sàngam te dellu si nu daje fii ba ma fi jiitoo nég ma fi bu ma la fi jiitoo nég la fi ba mu ñëwee fekkaat ko foofee muy bind ne ko Xamsatu maa la jiitu de xam nga lu tax ma ne la ndax yàlla koo ki la yónni woon ba may nekk ci géej gi ba bi may ñibbisi amul bis bu mu ñëwul ci man ne ma dimbali ma yan ma seen bi ma yeggale ko def nga ci man lu ma ko mane ma ne ko neel mott dellu foofee ma la dij xam nga la tax ma dij la fa dellul ci sab liggéey te bu fu ñëwati waaye kenn mënu la tee bu yeggee dellu si kon sama njort rafet na la ma bëggoon am naa ko moom it la mu bëggoon am na ko siiw na li day mel ne mbirum ruu lay doon loolu nag ña ko yàlla tabaaraka wa taala xamal ñoo koy xam sunu boroom wax na ci alxuraan ne mas na noo dajale nun ñëpp ne nu ndax duma seen boroom ne na ko kay waaye lii fii nu toll koo laaj du ko fàttaliku teewul sëriñ bi moom ñëw na ci ay waxam luy xamle ne fàttewu ko alastu bi rabbikum xaalu bale sadaqallaahu al-aziim wallaahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay binduloo sëriñ Mouhamadul Moustapha ak sëriñ Mouhamadul Fadil ak sëriñ Massamba ak sëriñ Omar Mbàkke ay mbind lu mat juróom-benn weer yoo xam ne da leen a wax ne du ngeen mos lu dugg ci cin ak suukar ñaari fan yu nekk mu jox leen lu tollook ab loxo ci daakaande ba ñu noppee mu ne leen toog leen fii nag ma ñëw daal di ñëw laaj mbuus moo xam ne tuuti cere moo ca nekk sotti ko ci ab këllam boobu wen xeetu garab la sotti ko ci ab këllam boobu wen def ca bisaab sotti ca ndox ne taajal ma ca naaj wee ñu nekk fa ca yeneen liggéey ba tisbaar mu ne nanu waaj julli ji ba ñu noo dee tàkkusaan itam mu defaat noonu ba mu dikkee laaj këll ba ne dama bëgg a wax ak yéen ndab lii tey jii ne leen wóor ne bu fi la neen nekkoon it ma jox leen ko waaye kër gépp ndab lii moo fi nekk dikki leen fii fasal naa leen ci lool ku ko doon wut toog fii ngeen toog di jeexaatu ak loxoom ñu ne ko mi ngi fi suuf mën naa jeexaat ba makkatul mukarrama ay wexam yépp foq du gis lu ko nuru ba ñuy tàmbali sëriñ bi ne bismillaahi ma ñëw bokk ak yéen li ma leen doon defal naa leen ko ci ba nopp waaye dama leen ci bëgg a dolli laneen ci bokk gi
yoor gii ma yor tey ci ndab lii ngeen yor ci bu ngeen fi jugee yéen ñii ku ngeen bokkalati ak lu mu mën a def ñu jéggal ko li muy rëy rëy ak lu ko gën a rëy kookee bu fa jugee ku mu bokkal ñu jéggal ko naka noonu ku bokk ak moom ba bis penc duñu leen topp dara. siiw na. lii lépp bari lekk sunu borom la ñuy xamal ak yërmandeem ba tey jëfin yi dañuy xamal ne njariñ yi ci coono yi lañu nekk. inna makaarimal fata bi xasabi makaarihi nafsi wa qadri nasabi bi qadril kaddi taktasibul maali wa man talabal ula sahira layaali